Uras Info. xibaar yi gaaw te wóor. Uras Info, l'info à temps réel. Uras Info. jàngat yu xóot te dëggu. Notre force, le traitement de l'info. ndax jooye ñu war mbaa taxaw temm ab laaj la tiit lañu def ci sunug dëkk dooleel mbon diigal mbaax ab doomam bu nekk ci mbaax ba àdduna naw la boo dikkee kenn du la nawloo waaye nga nekk ci mbon ba ñu bonu àdduna bi lépp yëkkati la tegaan nga tànk ci réew mi ñu daldi lay def héros lu nu mel nag du tey rek moo tax ma samp laaj ndax jooye ñu war wala dañ war taxaw temm dindi ko fi jamonoom bi Maam Jaara di jël seen petit gàlle rajo yeeg télé yeeg journaux yépp moom la ñu titré ca même waxtu wa beneen Maam Jaara bokk ci ñu jël raw gàddu gi ngir wattu alquranul karim bu sell bi waaye du kenn autorité mbaa média bu ko tudd ci atum 2019 fii la fi Mouhamadul Amin Diop amoon raaya bu kawe ci wàllu taalif ci kàllam ak yaaram ci àdduna wërngal këpp télé yi ci àdduna bi yépp samp seen caméra ci doomu Sénégal bile waaye du benn autorité mbaa média bu ko tudd ci réewum Sénégal geneen Mouhamad bi ñuy duppee Mogar Sarr di bind ci tubaab ñu sargal ko ne mooy ki dàq bind ci àdduna wërngal këpp autorité yeeg média yépp def ko seeni xët di ko tiitaroo di ko ndamoo moo ne de raaya bi ñu ko tappal du neen ne téere bi mu bind duppee ko la plus belle secrète mémoire des hommes maanaam li nëbbu ci xel ak xalaate góor yàlla yi li mu ci dëxëñ ci xët bu njëkk jàpp xëtug téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar lépp ay waxu saay-saay yu làmmiñ ëpp a tudd la fa dëxëñ boole kook di dooleel borom ñaari tur yi ca jamono jooju président de la république yeneeni autorité ba ci média bi yépp def ko à la une moo tax ma laajati ndax jooye ñu war mbaa taxaw temm loolu li lu ndaw la ci ni sunu dëkk tëddee ci neen lañuy jal ci kaw neen bam toll ne montagne waaye kocc ne magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko 1998 Abdou Latif Gueye bu Jamra jamoon na baaraam ci Miss Sénégal ne tiis la ci Sénégal yàq jikko yi jaay ñi gën ñi ñu dégg ko daldi fatt yi nopp ñu teg ci at ñu tegal ñu ay Miss jongoma fësal ju doy waar ba ñenn ñu jommi daldi koy mbamb gaañi tegaat ci suuf seen petit gàlle ñaata ci tut tànk yu góor yu ëmbale yu jigéen yu ñu ëmbal te amuñu ci kersa ne dañu koy fësal firi seniko ñaata jàngkat lañu génnee ndax mës nañ dégg kenn ku def ñaawteef ci ñoom moo tax dëgg gi xam nanu ko waaye dañ ci teg tànk ngir réew mu jakk fowwu booloo ngir jéem a teggi tànk gis-gis biñ teg ci xelu askan wi du lenn lu dul ay xew-xew la yooyu yu ñuy jaay nit ñi ngir ñu fës daldi am tur ndekete la ci gannaaw jaay leen la sax waaye nit ñi déggut Fatou Jonn Miss Sénégal 2020 donte sak tàmbali ba fi nga mujj dara neexul ci yow ne lépp coow la bañ la tànnee ñëpp ne déet nga taxaw ne waaw waaye nekk xama woon lu xew laataa ngay xippi fekk bay wéer na mbuus ñu bàyyee la guney juróomi weer bu xamul baayam nga génn ci pataaral gi ne faw nga wax waaye wax ja mooy jamono ja moo safewut Amina Badiane moom mi ndey mbilli gi donte ay kàddoom teguwut waaye yoon wi fi tege ngir ñëpp war na wax ci moom ne lu nu mel du gulet Miss bu Matam bu Saint-Louis bu Kaolack ñëpp jóg wax kon lii ak leneen sak place nekkul ci réseaux sociaux yi lu mat juróomi fanangile xalifa bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass nekk ganu kapitaalug réew mi li ëpp ci taskatu xibaar yi mel na ñu tinul xibaar bi ne benn journaux képp mooy ki ko titré ci week-end bi dal waayam nekkoon célébé yoonu politiciens yépp Barthélemy Macky Sonko Soham Wardini Aminata Touré wala ñu ne politiciens yépp dem nañu nemmeeku ji xalifa bi sunu njàngat ñu gis ne ay jeu la ci xelu taalibe yi ngir élection yi ñu dëgmal ne gàmmu gaa gën a rëy te bëri na ci ñoom ñu fa dul teg tànk bu déwénee mu amaat élection yi jàll ñu jëlale kon ab politicien tànk bu mu teg xippil bu baax lu ko may balaa ñuy teg beneen ñu xëppal ak lëndëm l'info à temps réel. Uras Info. jàngat yu xóot te dëggu. Notre force, le traitement de l'info.